MAGGI moo leen di may Kooru Biddew. Biddew. waaw yaay. Kaay. yow gis nga li nga sol weeru koor nga sol daggit bii nan ko génne soo amul loo sol jëlal dara bi boog nga mën fa woo ko te génn tey boroom jëkkër teg ci. yaay pourtant man lu ma sol nii maas amu ci problème. maas mi nga xam ne danga koo liggéey ba liggéey ay waajuram ak lu kenn xamul. yaay miir bi du sëriñtu maas lu tax mu bëgg ma man maa ko liggéey ci biir kër gi te man ak moom dañoo bëggante te yàlla tax maas mooy sama joie de vivre. bëggante. waaw. yow bi de man ngay tontoon yi. yaay tontu ma la de dama lay wax rekk te loolu yaay dara mënu ko dindi. yegg nga nag dinaa la wan ne mën naa ci dara dara du ko dindi dinaa la wan ne maa koy dindi yow de foo dugaloon maas dinaa fa dem. salaamaaleykum yaay Fall. yaay buy yow xew ba jàmm la. mettitu xoot rek te sa jabar teg ma ko. as man dama defoon ne sa papa bu fi jógee dinga ma uufaale sa rakk mu dem nag ba mu nuru ne danga ma jëndee jigéen maas ndax sa jabar bu amee fitu di ma génnee kër gi di ma dàq te yow ngay commandé kër gi maas si yow la jóge. Biddew yaa ma xam naa Biddew la yaay Biddew def loolu. bu ko deful woon dama la koy wax lu li may waxatee ngi nii. naa gis Biddew naa wax ak moom naa yegg ci biir. boo yeggee nag lépp lu mu la wax amul. Chérie, ça va? Ça va. Biddew. Ba jëlee sama yaay. sa yaay jotewu ma ak moom dara. nee na ma yàq ba génnee kër gi. génnee kër. Maas yow xamee nga ma noonu sa yaay dafa tàmm à chaque fois su may wax ak moom mu naan ma man dama laa sëriñtu waaw ma ne ko yaay man dama bëgg Maas maak yow dañoo bëggante te yàlla rekk tax loolu kese laa wax sa yaay. Biddew yoo xam nga ne man dama la bëgg man yow mënuma la bàyyi te sama yaay aussi xalaatuma koo bàyyi li ma lay ñaan rek mooy nga toppatoo ko sama yaay compliqué na trop mais comprendre ko. na sa xol sedd. allo waa Fama ça va wuyu ma est-ce que mën nga ñëw léegi fii dama laa soxla waa maa ngi lay xaar. yaay nag ginnaaw ay jàmm yow tamit surtout ma weeru koor gi nekk sa doom tooñ la jéggalu la baal ko nag man mii bu ma la tooñoon bu ma la xëyee baal ma danga may baal yaay te beneen bi ci des sax nag mooy kii li mu wax aayul Biddew yaay baal ma yaay dootuma ko defati. ndeysaan nan laay bëggee Maas ba pare di la bañ. waaw moo ma jaaxal. baal moom mën na sax am alhamdulilah. mais dama koy conditionné de. conditionné. waaw neel benn dépense bi sama loxo. ah waaw
ñaareel bi mëni kër gi saay bu ñu xëyee man la ñuy laaj lu ñuy togg waaw ñetteel bi nag booy demati dee ma ko wax à temps yaay dama war a génn suba su nangoo ñett yooyu mën naa kaa baal su nanguwul ñett yooyu nag mu ne fi déj ma ne fi déj problème yaay yow moom loo décidé rek. loolu de laa bëgg. jàmm nee na ñooy Biddew na doo jóg toppatoo sa goro. waaye yaay loo bëgg ma toggal la tey. tey jii poulet pané waaw sa yaay nii. te boo koy togg dama fay togg waaw yore sama bi gas sama fay ah loolu moom duñu boole yaay amul benn problème. ah nii la kay suñu kër neex. Nii la ah kay. wuy ma sa goro bi namm na sa loxo nag ay ci dugal nag jaayante moom. waaw merci waay. waaw ñoo far. waa waaye yaay li nga seetlu nga pig ak fooy bi mel ni kuy jël ndawtal taxaw ci waxañ jàpp. ni muy toggee mënuma ko te rus naa ko wax ne kaay jàngal ma yii meer ni nga baree fiem. ah wax nga dëgg de. xale yi dañoo am bu leen jàngal togg laa yaakaar ku dul ñëw technique la rek. ah moo tax nag technique boobu man aw ma ko dëgg la. duma ko jànge ci moom yow de rusoo koo laaj waaye man ni rusuma laa laaj yaa ma jur boo ma bonalee ma bon recette yooyu boo ko jëlee fexeel yaay ba jox ma ci. yow nag faama lu tax xamoo sa bopp jaaxal na ma ci lan. yow yaa tariwul mais fu ne dugal naa la fa togg bu ne jàngal nañ la ko sa xel mee nëx danga may sësaat yaay. ba nga wisu ci miir bi moo waa Biddew yaay. poulet pané bii de nuroowul ak yi ma daan gis yaay lii poulet pané à l'Indien la. poulet pané à l'Indien noo pané ganaar gi damaa jël sama farine def ci samay épices ma pané ko samay ginaar yaay. waa doom waaye foo doon jàngee togg yi man rek ci Biddew yaay loo bëgg a xam dinga ko xam. maa ngi door a xam nag lu tax maas mooy ci xale bi jëndee ma ko MAGGI moo leen doon may Kooru Biddew